يا من على عن زوجة وعن ولاد هدني وعد جميع عالس البلاد وجل الله مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل الله مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات. Bokki asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Touba ca kanam ci njiital Serigne Abibou Mbacké mu Serigne Fallilou ci yitte ji ak xalaat bu rafet bi nga xam ne ca njëlbeenug nawet gi nga xam ne ci taw yu njëkk ya mbokk yu bari dañoo loru ci dëkk bu sell bi di Touba ndox mi nangu seeni kër seeni bagaas naax saay Serigne Abibou jóg sol ay dàllam ne faw ñu taxaw bokk yi nga xam ne dañoo gàddaay bàyyi seen lépp ñu wuy si woote ko tedd gi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amuñu kenn gëmuñu kenn bëgguñu kenn ku dul Serigne Touba ak dëkkam bu sell bii kon lu leen fi dal ñun ñoo leen war a taxaw ci la jóg dem ci Serigne Mountakha waxtaan ak moom ca njëlbeenu nawet gi laa wax Serigne bi lu ci bëri yëgu ko woon ci la yëkkati ab lim jox ko ne ko loolu de lu leen waay defal man la ko defal fukki million la njëkk a yëkkati jox ko Serigne Abibou. Serigne Abibou ànd ak bokki talibé yi woote jaayante ñu door barab bii ñu taxaw di wax ak yéen ñu dëppee ko kër Wallu di recenser nit ñi ngir ku dem ba mënatoo nekk ci sa kër ndax ndox mi boo ñëwee ñu dalal la fii ndax kat Serigne Abibou nee na ñii Sëñ Touba leen woo ñii Sëñ Touba leen wuyu si lu leen fi dal waa kër Sëñ Touba yaa leen war a taxaw kër Wallu gu nag mbokk yi yëf yi bi mu takkarnaasee ba Serigne Mountakha yeesalaat kàddoom yooyu moo xoon nag Serigne Abibou ba yëkkati lim bu takku tey kër Wallu gi mboolem lu fi nekkoon ci ay néeg fees na ndax kat ñii dañoo gàddaay buub seeni bagage ne ñoom mënuñoo xaar ku leen recensé ndax kat xajatuñ fañ nekkoon mu ngi nii yéen a ko gisal seen bopp. Touba ca kanam nag naka jekk laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam Touba ca kanam naka jekk yittey askan wi ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ba ñëpp tàllal leen loxo président Touba ca kanam a ngi nii di Serigne Mame Mor moom Serigne Modou Bousso Dieng bay léppam ñëw di taxawu si kër Wallu gi ànd ak Serigne Abibou mbokk yi ak lu mën a xew na ngeen xam ne Touba ca kanam ñoom ña nga ca la ñu neewoon taxawu dëkk bi taxawu waa dëkk bi gindi dëkk bi gindi waa dëkk bi kër Wallu gaa ngi nii kon yéen mbokk yi yéen ñi nga xam ne sunu borom kat mën na leen gan yéen a ngi tëj seen i kër te yitte wala leen ko yéen a ngi am ay étage yu bëri yoo xam ne sancu leen ko da ngeen koo tëj yéen a ngi am ay néeg yu bëri yu ngeen tëj ngalawaay wuy si leen wooteeb Serigne Abibou bii wuy si leen wooteeb Touba ca kanam ngir lan ñu taxawu nit ñi sonn nañu de ñii bi ñuy ñëw fii kenn indiwu leen nee nañ mënuñu xaar ku leen recensé kon ay ci mburit Serigne Mame Mor yaakaar naa ne lii de daw na yaram lool waaye ba Serigne Abibou du jóg di xalaat kër Wallu gi ñu bëri ci dëkk bi jàppoon nañu ne jaru ko sax waaye tey de l'histoire l'a donné raison ñii de gis nga leen. jërëjëf kaddu yi am na solo lool fii ku fi ñëw rek sa xol tooy na ndax dëgg nag ñu ngi ci situation bu difficile bu metti boo xam ne lu jar a bàyyi xel la nit ñi jaaxle nañu amuñu fi ñu dugg ndax barab bi ñu koy defar sax jot te sotti du fi définitivement nit ñi dugal seen bopp ndax mënatuñoo supporter kon mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di woo yëf yi metti na te yaakaaruñu kenn ku dul Serigne Touba ak njabootam lii nag dañuy wax ne Touba ca kanam teel na ko yëg teel cee dox ba kër gi bi ñu koy tàmbali boobu mën nañu màggal gi boobu ñëwagut waaye bi ñu ko defee pare xam nañ ne kat mënul woon a ñàkk di sant bu baax nag Serigne Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murit tey yëf yi ñor ko yitteel ko mu jàpp ci tàmb di njëkk ci def alalam kon ñoo ngi woo mbokk yëpp te xam ne barab bi yàlla dogal na fees na ñi fi nekk nii amuñu fu ñu leen dugal kon ñoo ngi woo mbokki taalibe yëpp mbokki jul yëpp ku am barab boo xam ne mën naa dëkkal nit ñoo ngi la koy sàkku ci barkeb Serigne Touba dina ko yalwaan nga teg ko ci loxo Touba ca kanam mu dimbale ko ñi nga xam ne yittewoo nañ ko te amuñu kenn fuñ jëm ku Serigne Touba rek la ñu yaakaar kon sëñ Cheikh yëf yi jar naa bàyyi xel bu baax a baax Cheikh bi bu nag macha allah ñoo ngi koy sant ba di ko gërëm ndax ma nga nee toog boobu ba léegi moo ànd ñu liggéey bi amul guddi amul bëccëg amul waxtu lekk amul waxtu naan
ak waa Touba ci kanam gépp kon waa Touba ci kanam yéen suñu Touba ci kanam la nit ñi yaakaaruñ ko waaye yéen lañ yaakaar kon lépp loo xam ne mi ngi seen loxo da mën a jëm ci njabootu Serigne Touba gi def nañ ko ci ngir Serigne Touba mi nga xam ne dëkk bii ba fi nit ñi di ñëw la leen jëlee woon seen dëkk mooy jàpp ne bu ñu ñëwee fii dañ am dundu gën a baax te mi ngi fi nag mi ngi ci loxo taalibe yi kon nañ ko génne def ko ci dëkk bi jox ko Touba ci kanam jox ko taalibe yi Serigne Touba yi jëriñoo ko ndax kat képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi te am loo mën a dimbulee mbokkum jullit ba wàññi jafe-jafem bu fekkee di foo ko boo léegi doo amulay kon yàlla nañ ko yàlla nangul yàlla xiir nu ci liggéey Serigne Touba rek ndax jaamu yàlla dañoo wax ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kon nag waxtu wii waxtu woowu la kon daal ñoo ngi woo ñëpp ñu gën a jóg gën a takku gën a farlu ci wàllu ku am kër goo joxe baax na ku am ab dund baax na ku am basang bu ñu lal baax na ku am matelas bu ñu lal baax na ku am jumtuwaay bëpp xam ne itteewoon ko rek barab bi da koy soxla bu baax a baax kon daal sëñ Cheikh jërëjëf yàlla na yàlla mottali lépp di wax ne li ab tàmbali la nag ñun ñoo nga ca ku ñëw fekk nu ca ñoo ngi ci yoon wa weddi nag gis bokk ca ñi nga xam ne ñoo ñëw waaw tàllal nañ leen sunu micro laaj leen fu ñu jóge ak lu leen indi. ñun xam nga dañoo jóge si mbënd mi ba léegi dañoo sonn at yi yëpp ñu ngi dëkk si ay taataa chaque année rek dañuy génn tey jii nag ñu gis ni Touba ca kanam ngi def ay xéewal yoo xamante ni pour jullit yi la waaye pour taalibe yi la ñu jàpp ni sëñ Abib ñëpp la fi nekkal waaye sëñ Touba bi ñëpp la kon ku fi am jafe-jafe rek bu sa bët xonqee sëñ Touba ko faj te ñun ay taalibe lañ amuñu fuñ dëkk boobu ba léegi ñu ngi comaay te fu ne jëm nañ fa ñu gis xéewal gu mel nii ñu xam ni sëñ Touba ñun rek la ko defaral ñun tamit ñu àndandoog suñuy dëkkandoo ak ñi fa taa ñëpp ñu génn ñëw fii pour mën fee wéeru ba buñ mënee am sax ay kër yoo xam ne fa la ñuy dëkk moo ñu gënal parce que fee ñu nekk ne sonn nañ fa. maa ngi jógee fii nii Kër Baye Laat arabarse sama kër de ndox mi daa fees dell daanaka mën naa ne néeg yeeg lépp dañoo am ndox ñu ngi leen di sant nag yéen waa Touba ca kanam bu baax a baax leen ñaanal tawfeex gis nañ ni ngeen taxawee ci affaire yi ñaan ne li ma ciy wax daal mooy ñu gën a fonkaat ndigalal sëñ Mountakha lim digale ci dëkk bi ñu gën koo fonk mooy carte yi ñu dagg sax la 5 bu ne bépp nit bu ne rek war na cee mën a góorgóorlu bu baax a baax daal def ko muy sa yitte ba sag weer daal lépp loo jàppoon nga bàyyi ko nga dem dagg Touba ci kanam 1000 francs parce que ñëpp la ko yàlla man loo képp ku ko defu daa doon loo xamante ni du sa yitte wala neexu la rek mais man nga ko daal. sama kër daal ma nga taa xeej aw ma fenn fu ma génn fi mu ne nii moom ne baax rek seen na sell na baax na sant yàlla rek la ñuy def Touba ca kanam waaw dagg bi moom nañ koy farataal la 5 bi jun naka jekk sax ñun ci la ñu fekk ñun weer wu dee la 5 bu ne moom la ñuy nattal joxe ko. mënuñu def lu dul sant leen te di leen gërëm te di ñaan taalibe bu nekk fa mu nekk na ko jël. def ko jëmtukaay fas yéene ko liggéeyal Serigne Touba ndax lii ku ci jàpp Serigne bi jàpp ci ku ci jàppul Serigne bi jàpp ci ndax Cheikh Ibra waxoon na nag bëri nga ci mbartal buux mu dem buuxul mu dem loo xam ne nag boo ci tegee sa loxo mu mel ni yaa koy doxal te doxaloo ko kon teg ci sa loxo mu dem ndax Serigne bi moom yoonam wi amul tànk ginnaaw tànki kanam rek la am. waaw ma ne di sant waa Touba ci kanam bu baax a baax a baax di sant waa Touba ci kanam bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla fa ñu nekk mbënd ma sonal nañu suñuy miir daanu nañ suñu kër yàqu na waa Touba ci kanam tamit wax dëgg yàlla jàpp nañ ci mbir yi wax dëgg waa Are Bare Cissé sonn nañu torop waa Touba ci kanam ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax lii lépp ñoom la barke Serigne Saliou Mbacké ndax amuñu woon fu ñu nekk dañoo nekkoon ci këri jàmbor di toltonaar rek te xam nga nekk ci kër ak jàmbor da ngay xat doo firi mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax ba ñu waa Touba ca kanam defalee lii ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla ca kaw ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér kontaan nañ torop di kontaan ci yéen ñi tamit macha allah. ngeen fi def moom kenn defu ko sëñ Fallou yàlla na jëm ca kanam. wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy ci waa Touba ci kanam lii ñu def nii ndax amuñu seen fay te la gën a sedd sama xol muy biñ sëñ Abi moo ñu jiite léegi ñu julli te wax dëgg yàlla bi mu egsee neewoon na am na ñoo xamante ni joxoon nañ leen kër yi yàlla def mu ni moom ginnaaw suñ Touba ñoom moo tax ñuy def kon ki nga xam ne xës na ba ñëw dootuñu ko gàntu ndax buñ ko gàntoo rek day mel ñoom liggéeyaluñ suñ Touba ndax seen mbir lépp suñ Touba la ki nga xamante ni dafa boobu ay bagages am egsi te wóowoo ko mu egsi kooku jaaxle na te sëñ Abi mënoon na taxaw tey jii daan ni joxe nañ pàkk yi ba pare te gisoo ko ki ñu ko jox bu boobaa day mel ni sëñ Touba taxul muy def wax ji wax noonu nag moo sedd sama xol ma xam ne sëñ Abi moo ngi liggéeyal sëñ Touba te li muy wax lu wér la ci moom te lu dëgg la te ki mu doon jokkoo téléphone tamit
wax ji mu wax moom it mooy sëñ bi ki nga xam ne njëkk naa egg si jox ko mu dugg kon ñu ngi ñaan sëñ Habib suñu borom guddal aw fanam te wéeral ay cëram. sëriñ Habibou kat nee na ca njëlbeen ga ba mu solee ay dalam dugg ci barab yi xool leen déglu leen ci la noppee wax ne képp koo xam ne mën ngaa tëdd sa kër di nelaw ba yandoor te am say mbokki taalibe yu nekk fii ci dëkk bi ndox mi nangu seeni kër ñi dëkkaaleeg moom man yaa ma man moo tax mu ngi nii waxtu wu set mu ngi fii ci kër wàllu gi mbokk yi mbir maa ngi nii nag def nañ fi làmp indi fi ndox indi fi ay douche tabaxal leen ay barab yoo xam ne mëntañ cee nekkandi mbokk yi waaye fees na de na nit ñi ubbi kër yi te yaatal barab yi yittewoo nañu ko de mbokk yi képp ku mën a tëdd nag di nelaw ba yandoor te ñii gis nga leen danoo gàddaay te kenn woowu leen ñi des ci biti ñoo ëpp téeméeri yoon Touba Ca Kanam nag du gontal du fanaanal waxtu wu nekk mu ngi ci yitte askan bi ku ñëw it fekk leen ci kuy dem ci nga leen di bàyyi jërëjëfati Serigne Touba. ak sama application Wave mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba Ca Kanam nii laa koy defee damay ubbi sama application Wave dem ci menu paiement cliquer ci logo Touba Ca Kanam mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba Ca Kanam mën naa ko ca jaarale valider ko mu dem ci compte Touba Ca Kanam jërëjëf Serigne Touba.